bëggoon waxtaanee rek ñeel visite bu président Bassirou Diomaye Faye ca Paris ba mu demee woon nag di seeti ki nga xam ni moom moo di l' ancien président Abdou Diouf. Am na lu fa jot a xew loo xam ne indi na polémique ci dëkk bi, ñu ci bëree bëri di ci addu, am ci sax ay patriotes yoo xam ne wax nañ ci seen xalaat, am ci lu leen métti lool. Mu di ndaje ba nga xam ne am na ka fa ak ki nga xam ne moo di ñaar xarañ loo ak ki ñuy woowee Cheikh Gadiaga ba ci Souleymane Jules Diop. Mu nekk nag mbir moo xam ne ñu ngi ci polémique waaye moom Ayoba Faye nekk journaliste ñëpp ràññeekoo xam ko itam ci li nga xam ne moo di pertinence am ak cohérence am, waaye surtout constance bi mu am ci li nga xam ne mooy logique bi muy défendre. Am ay kàddu yu ci yëkkati ñun itam ñu am ci suñu xalaat. Moom Ayoba Faye mu ne ñaar xarañ loo n' est pas un citoyen sénégalais comme nous tous. Est il utile de vous rappeler ses propos ignobles et dégoûtants en mars 2021 quand les sénégalais se faisaient tuer par Macky Sall et son régime. Moom Ayoba Faye mu ne ñaar xarañ loo nekkul simple citoyen sénégalais comme ñun ñëpp. Moo waral mu ne xanaa dina baax ñu fàttali leen moom kàddu yam doon yëkkati jamono bi nga xamee ne président Macky Sall ak régime am ñu ngi faat ay bakkenu sénégalais ci mars 2021. Moom Ayoba Faye moo waral mu ne suivant votre logique pourquoi pas recruter Amadou Ba, Cheikh Omar Anne, Mambay Niang, je cite au hasard, dans le cabinet du président ou du premier ministre. Mu ne bu fekkente ne dañ jàppee kii di ñaar xarañ loo moom ne ab simple citoyen sénégalais la te amul lenn lu mu fi mën a def lu ñaaw wala loo xam ne war naa mën a tax ñu beddikoo par rapport ak régime bi fi nekk tey. Kon teeñoo recruter Amadou Ba, recruté waale Cheikh Omar Anne, ba ji sax Mambay Niang dafa cité au hasard, maanaam jëlul kenn di ko ciblé pour tudd aw turam ci cabinet wu président de la République ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko di premier ministre. Loolee tax na moom mu dolli ci ne la citoyenneté on ne n'est pas avec, elle s'acquiert. Elle ne suffit pas seulement d'avoir le cachet et la signature de l'administration sur son bout de papier. Le citoyen sénégalais est celui qui, quand la nation vacille ou est en péril, s'abandonne pour l'intérêt commun. Par exemple, je serai fier de partager ma citoyenneté avec Guy Mari Sagna. Wax fofu lu am solo moom Ayoba Faye mu ne citoyenneté nekkul loo xam ne dañ koy juddwaale déedéet. Elle s'acquiert, maanaam lu ñuy tàggat ci yow la, luy nekk ci yow la, looy dund màggaalee ko la. Mu ne nekkul tout simplement signature bu administration booy am ci bout de papier mooy tax yow nga am lu ñuy woowee citoyenneté déedéet. Nekkul loolu, citoyen sénégalais mooy ki nga xam ne day fàtte boppam jamono bi nga xamee ne am réewam soxla na ko jël ay intérêt boppam tegee ko de côté jiital intérêt commun, maanaam li nga xam ne mooy tax ñëpp mën a nekk ci jàmm, mën a gis seen bopp ci li nga xam ni mooy jafe-jafe bi ñuy dund pour ñu mën cee trouver ay solution. Loolee moo waral moom ki mu cité en exemple jël ko comme royukaay comme référence mooy Guy Mari Sagna. Kooku moom kenn dootul werante wala muy natable citoyenneté bëgg réewam ak fonk gi nga xam ne fonk na ko Sénégal ak jéego yi nga xam ne itam mi ngi ko ciy daal di def. Loolee moo waral moom Ayoba Faye lam ca teg mooy bref cet individu dont vous avez parlé ces derniers jours n'a sûrement pas été convié par le président, mais le fait qu'il soit là tout près du chef de l'état a cité des noms des membres de sa sécurité pour révulser les gens. Les Souleymane Jules Diop, Cheikh Gadiaga, ñaar xarañ nekkal point d'avec notre histoire récente. Loolee mooy lam ca teg nee na kii nga xam ni moo di ñaar xarañ loo fan yi yëpp nit ñi di ko waxtaanee li leer ba leer wóor ba wóor mooy présidence de la république nekkul ñoom ñoo ko invité foofee ca Paris jamono bi nga xamee ne ni ngi gisante ak le président Abdou Diouf. Waaye moom taxawaay ba mu fa am rek teewaay ba mu fa teew rek dafa doon loo xam ne dafay jur lu doy waar ci xolu sénégalais yi fekkee lépp dundandoo ak moom lépp ba tax mu ne kii di Souleymane Jules Diop, kii di Cheikh Gadia ak kii di ñaar xarañ loo seeni ay tur dafa dëppowul benn yoon ak histoire bu récente, maanaam taarix bi nga xam ne yàggul dara ñu daal di koy dund. Kàddu yi Ayoba Faye yi la nag lu am solo la. Ñaar xarañ loo ñëpp xam nañ taxawaayam jamono bi fi président Macky Sall nekkee. Moom dafa bokk ci ñi nga xam ne seen intérêt dong la ñuy dox moo leen yitteel. Képp ku fi nekk rek di jiite am réew baa nga nekk ci yenn fonction yi ñoom lañ lay jéem a jege ngir servir seen bopp waaye jamais servir la nation. Loolu ñun ñëpp xam nañu ko. Ku fàttaliku kàddu yi nga xam ne ñoom ñii ñi ngi ko doon yëkkati jamale ko ci opposition bi muy ñoom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak ñi fi nekkoon ñëpp xam ne lii ñuy def gëmuñu ko waaye seen intérêt moo leen yitteel. Loolee moo waral moom teewaayam ca Paris même bu fekkente ne invité wuñ ko mu nekk fa di snap jege président bay tudd yenn turu ñenn ñi mu metti sénégalais yi bu baax a baax na dafa am koo xam ne jàpp nañu ne moo ci gënoon a yeey mu di benn Taleb Sow moom ñuy jagleel ay vidéo yu ama am solo depuis bi nga xamee ne mbir yi méttiwoon na ba tey ànd ci ak sénégalais yi ba ñu am ci ndam tey jile. Yenn ndaw ñi nga xam ne itam révolté wu nañ ci réseaux sociaux yi di ci addoo ñaawlu ko comme ku ci mel ni Azora Fall mi daan teel Ousmane
Ousmane Sonko drapeau ci kaw lolu luñ mëna comprendre la ndax ñaaxalañ lo kat ku ko xam xam bu baaxa baax lam daan defax lam daan wax li nga comprendre ndaw ñi bu fekkentene am nañu leen nakari buñ ko gisee mu nek au côté du président même bu fekkentene je précise invité wuñu ko on fa ñewal bopam sans pour autant mu taggu kenn sans pour autant mu yegal kenn kon nak dañu bayyi xel bu baaxa baax ci li nga xamne lélek moy jégué président wala mu koy wër ndax dafa bokku ci communication askanu sénégal ñi nga xamne dañu jégué président liñuy defax liñuy wax da leen di intéresser bu baaxa baax tax lélek day tax ñu mëna comprendre président bi mom ay bëgg bëggam ak itam limi aspirer lolu pour ñu comprendre ko dañuy delu ci président Macky Sall lan rek yenn saga kat yu bari dañ demone ba jégué ko comme ku ci melni califon yenn waxkatu yu ñaaw yi itam jégué won ko lolu nak lan moko waralon daf ka soxla won amone ci yitté nak lélon ko opposition li particulièrement Ousmane Sonko ak nitam mo waral nak ndaw ñi bu ñuy gis ñen ñooñu comme ku ci melni ñaaxalañ lo milé jégué président dañuy am lu leen metti ndax rupture bi fepp lañ ko bëgg gis fepp lañ ko bëgg constater ba waral ñi nga xamné mën nañu né fu toy ñu tak buruflu rek lañuy wër yenn du leen may prox ndol bu ñuy jaar bay jema yaq lenn par rapport ak liguey bi nga xamne sobon nañ ko ba paré bien vrai que nak réconciliation nationale lañu woté waye ku ci nek na xam famay yam amna ci ño xamne mënu ñu nek au devant de la scène faaw rek ñu tégué len de côté ndax liñu def ci réew mi yépp kon li moy mbir mi kaddu ayoba fayi la yu am solo la ñu toftal ci jangat bu gatt rek té nak dañu gëna comprendre ndaw yi nga xamne am nañu len nakari par rapport ak mbir mi lay ndax dafa neexul ñu xex ay ati at ñew ba tay ji la ñen ñi nga xamne ñom lañu doon xexal ñu len di gis ñu melni ñu jégué président wala ñukay jéma jégué ñu xamne ay yaq kat lañ seen intérêt bop mo len yittel musuñu bëgg président bu fekkon seen ay pexé soti na tay Bassirou Diomaye Diakhar Faye du dégg son excellence kon nak président fepp fu muy mënti demati ak ci lu muy mënti dugg nañu bayyi xel ci genre gi nga xamné mënañu yaq xelu ñen ñi nga xamné nak ñu ci bëri sétul dañ ko ci doble vidéo moy première dame di Marie Khone mom ñaaxarañ lo mën ko doon jëme interpeller comme nam ko daan défé ak Mariam Faye Sall mais la première dame li jënti wu ko xolu ko faalé wu ko té moy nak lu am solo nak ñom umpalé wuñ li nga xamné waron xew ci réew mi té muy lo xamné sénégalais yi mënatuñ ko accepter première dame djel ay nit di dougal au palais ñu dem ak dik mu jox lan yeen privilège yi am yeen mbir yo xamne dañ ko amone ci rew mi par rapport ak ñi nga xamne ay simple sénégalais lañu mo waral ayoba fay li mu yëkëti ci ay cadeau dafa nek lu am solo kon nañ ci bayyi xel te xamne sénégal gi dootuñ bayyi kenn ko xamne yaq kat ka fi nek di am benn ndombal tank wala benn cieur bo xamne dañ la koy jox ndax rupture bi ñu woté ci bép famille la nak ci bép côté té nak askam sénégal amna ci yo xamne duñ ko mësa nang duñ ko mësa accepter yitté bi modi jappalé président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu jëmmal projet bi am ay réalisation yu ama am solo yo xamne dañ koy def ci réewum sénégal ba mëna génné askan wi ci jafé jafé ñu nek askan wowo nak ñom ñoo dul nangu benn yoon ñen ñi nek au devant de la scène duñ ko accepter té lool day bok ci li nga xamné moy jappalé biñuy jappalé président de la république ak son premier ministre li moy jangal bu gatt bi nga xamné bëggon nañ ko def jëmele ko ci cadre yi ayoba fayilé ak itam taxaway bi nga xamné ñaaxarañ lo bëgg na ko am té duñ ko nangu duñ ko accepter président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënul nek fep mënul lijeenti lepp am ci ay mbir nak yo xamné ñun ci bopam ñokay téel lijeenti tel ko freiné ba nga xamné du yegg fenn fu muy loré wala mu ñuy jural ay jafé jafé par rapport ak suñu andando ngir liggéey réew mi ndax genre gi ñun ñep xam nañu len sen intérêt len yittel sen mbiri bop dong len taxa juk alors que ñun ñep dañu xex pour l'intérêt commun du sénégalais yep kum ci mën ci doon ak fo mën ci nek mën ci yegg sa bop genre gi comme niñ ko waxé dañuy tatel ñu len di gëram di len jaajeufal joxam tek yeen tik dajé benen yoon ci benen jàng.